gis nañ nit ñi koo ci xool ñu si bari seen wér des na bëgg nañ faju naam mais amuñu moyens yi moo tax ñun waa République des valeurs ñu jël suñu xaalis ne xaalis bi warul nekk pour di maye wala di corrompre nit ñi pour ñu voter la di joxe fii 1000 francs wala 5000 pour ñu voter la dañu def xaalis bi pour faj population yi liñ ci mun nag muy ñaari fan ñu ne dinañ indi junni paire lunette ak matériel bi nga xam ne moo ci war scanner doo fay dara waxuñu kenn joxe 1000 francs wala joxe 3000 comme ni ñu koy defee feneen dañoo bëgg ne kenn du joxe dara ñi nga xam ne ñoom ñoo war a faj yëpp nag mooy ñi nga xam ne ñoom la population bi dénk seen baat muy mairie bi muy état bi ak ñeneen foofu tamit may wax ne lu yàggul dara gis naa ne mairie bi jox nañ fi benn ambulance defoon nañ ne ambulance bu bees la panne gaara nañ ko mu tëw a dox dama leen wax ne waa République des valeurs sas nañ ma nee nañ ñu ngi wax le maire bu dee amul moyen yu mu réparer ambulance bi nañu ko indil ñu réparer ko joxaat ko parce que c'est pour le besoin des populations muy ambulance boo xam ne biñ koy jot def nañ cérémonie bu mag def ci xaalis bu bari mu ñëw dawul 6 mois panne mais mën nañ ko réparer nañu ko jox ñu réparer ko peut-être joxaat ko sax moom mu def cérémonie pour population yi parce que Pikine moo ñu ñor élection bu ñëw da ngay bokk bu dee présidentielle da ngay bokk bu dee local da ngay bokk léegi nag élection yi ñu demoon présidentielle yi participer nañ ci directement ou indirectement local yi tamit bëgg nañ ci participer muy Pikine Nord muy Pikine Ouest muy Guinaw Rail muy fépp RV nañ ci participer les 500 et quelques communes ou 45 départements dañ ci bokk incha allah am nañ vision am programme yooyu la ñuy jël yow jox ko waa Pikine bu ñu